gis émission bi ak dama ko commencé nga xamni mbekté rek lañ ci andal ak ki nga xamni moy djibi sendon laad du djou visuel la voix des jeunes la at ñewat ak yeen ci émission best tak ma fassiyene and ak sama rak sama xarit djibril sembel lan ngay nuyo ñi nga xamni tay ñoo ñi sétan assalamu alaykum aduna assalamu alaykum mbokk téléspectateurs yu ñi sétan di am mbekté ak contentement bu baaxa baax ci li nga xamantene moy suñu chaîne bi di ñaan yalla fessel ko ci kanami la art tv donc duñu def lenn ludul wajjat ak yeen ci yenen contexte yo xamantene ni dal na xel ndax pour société bi la pour jeune yi nga xamantene machallah ndax suñu né jeune rek né sénégal ndax sénégal bokku na ci dëkk yu ëpp ay jeune kon niko yoonte bi sallalahu alayhi wa sallam waxé won lepp loy wacc rek nang ko wacc ci ndaw té gis na ni suñu liggéey ak ndaw ni dinañ am li nga xamantene ni moy mbékté ci suñu réew kon jëre ngeen jëf seigne maya xam buma koy commencé ma ngi re xamna yeen ñuy sédal digéné lu may rétane mais djibril sembe ci bop mo simple djibril ma bëgg nga wax ba yow la fa do simple al maya mënu ma simple yalla dama téral té su la yalla téré lé tam amna yo xamanténi do ko def du dég comme lan ci lepp rek so jantalé rafet bouga tamit lolu mënu simple dal légui yow fi nga doon wax fi nga doon wax pour yu may ko rek ni nga xamné ñuy sétal li tax nga ni yow répéter qualité mais qualité la surtout ci man parce que mëno rafet jantal boga ba paré baña baña bari ci ci de façon générale par rapport ñu sétal la motax ngeen ni bari ci teul qualité la nak suñu borom mo ñëk bari ci teul waaw parce que xam nga tay suñu borom mo mëna la déma ñaan malay may yaangi dégg déma togn dima djéggelu malay djéggel so modul togn dima djéggelu ma jëlé la fi and ñi nga xamanteni dañuy togn dima djégg wala ma yaa ci la la bok déma ñaan malay may sénégal kan mo fi saxaw sañ né déma ñaan malay may ah way tamit ah non la art tv lima émission bi dañuy waxtan ak yeen ci li nga xamne moy société moy actualité moy religion moy culture donc duñu baye ben sujet bayewuñ dara té ñi nga xamne tay ño nek ci commentaire yi sa su nek so la amé ay laaj dinañ ko jël andiko traité ko pour ngeen mën ci jang ñu mën ci jarignu nax yeen ak ñun la té ñun ñu neen la la audiovisuel la voix des jeunes la art tv moy ñew ak yeen ci lu bes tak service commercial 77 782 90 90 bu len ko raté ben yoon ak Djibril merci beaucoup sama gaay di len wax ni à bientôt bu ko kenn raté lolen xalatul won amna fi lepp lepp yalla def jere gene jef jaagne def inshallah benen yoon da